ji ngeen am ci moom yàlla na ko yàlla def ci moom def ko ci yéen yi li nga xam ne moo ko tax a jóg ba tax mu dëgg ay tànkam ñëw ba fii yàlla na ko suñ borom yombalal ci barkeb alxuraan dañuy jaajëfal nabi mi nga xam ne moo la indi fii ci bërëb bii bërëbu alxuraan la dañ koo jël liggéey ko di ci def ci ay nit ngir ñu fiy jànge alxuraan ñoo xam ne nii am na ñoo xam ne kon dañ ko def te yàlla rek tax waaw bu lee yàlla dimbalee na ngay wët dara mu jiital la ba ci bërëbu yàlla bërëb bu ñuy jàng alxuraan bu dégg bëccëg dafa naa ne foofu loo fa fas ci liggéey bi nekk sa kanam ak ni nga ko bëggee loolee lu ñu yaakaar ak amam la ndax alxuraan moo ni toll lépp looy bëgg jaaree ko ci alxuraan loolu incha allahu rabbi suñu borom dana ko yombal bu dee wët ga ak bëgg ga dëggu na ànd ak yam war a ànd ak rek suñu borom da koy sottal kon loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax bëri na ay kër yoo fi romb waaye nga waaxu ñëw fii ci bërëbu yàlla ci daara loolu lu rëy la loolu ab joxañ la tey am nañ yaakaar ci ne kon loolu muy wët suñu borom dana ko yombalal amiin incha allah parce que suñu borom dañuy wax ci alxuraan ne lu coow li bari lu bàmboor gi bari wala aqibatu lil muttaqin mbir yi fa mu cosaanoo rek lay dolliwaat mooy ña ragaloon yàlla téye woon àdduna bi di ko jubal mbir yi lu coow li rëy ci loxo yooyu la ko yàlla di delluwaat kon def naa ne teel a ferenkolaayu foofu bu yëf yi ñëwee fekk la foofu lu ko ëpp sens am gis ma ko kon nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax da nga xam ne kon nag comme ñëw nga Ouest Foire yàlla wamat la ñëw la indi la ba ci daara ji jàppal na kon daara ji sa daara la jàppee ko muy sa daara te nga jiital ci lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def sa diggante ak sa borom boo ko defee incha allah doo ko réccu man taxul may wax leneen taxul may wax lu dul ne dama xam dayu alxuraan ak ki jàpp alxuraan te yàlla tax fu mu la mën a yóbbu loolu dong la kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di gërëm ñi nga àndal ñëpp rawatina nabi yi nga xam ne moom ngeen àndal ba mu indi leen fii vraiment moom tim ku baax la ndax ci jumaa ji la ñuy dajee bas bu ne waxtu wu ne mu ngi ci jumaa ji mooy njëkk mooy mujje imaam laa ci jumaa ji di jiite xam naa bu baax diineem ak ni mu fonkee lislaam te it ko am yéene ju rëy la ci daara ji loolu yàgg na ko wax yàgg na ko jëfe te lii rek firndeel na ko kon nag ñu ngi sant leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom seen yaakaar yàlla bu ci dara tas amiin amiin yàlla na ko yàlla defee ni ngeen ko bëggee man kawe seen jort waaw yàlla moo yore lépp mbir yëpp mu ngi ci loxol yàlla kon nag booy bëggee dara dawal ci ki nga xam ne moo yore mbir yi nga teel a njëkk foofu am fa place bu ko defee moom li nga bëgg nga wax ko mu fajal la ko incha allah waaw incha allah jërëjëf salaamaaleykum waay di am mbégte ci teew fii vraiment en tant que jullit d'abord ndax yàlla moo wax ni yéen ñi gëm ragal leen yàlla dëgg ragal ndax bu lay jël si mu fekk la si ngëm si ak jullit yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun kon jàpp naa ne ak lu munti xew nekk jullit wala bëgg nekk jullit moo war képp kuy mbindeef ginnaaw loolu ñu nekk ay doomu aadama ñëw fi nga xamante ni jàpp nañu ni moo jiitu te moo mujj dañuy wax ni ci àdduna yàlla lenn rek la fi bindul muy alxuraan amul looy gis loo xamante ni du mbindeef bu yàlla bindul wala bu nit créé wu mais leneen loo fi gis rek yàlla moo ko def ba pare def ko ci nit kooku def ko mais alxuraan rek ngay teg amul bakken buy dund te du mbindeef bu yàlla sàkk kon kàddu suñu borom la kon alxuraan mënoo ko génne ci suñu borom la kàddoom la
yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. kon jàpp nañ ni ki gën ci nit ñi moo wax ni ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni moo ngi jàng alxuraan mokkal ko mën ko waaye di ko jàngale. kon jàpp nañ ni tey fii ñu ñëw mooy bërëb bi gën. kii ñu fi fekk jàpp ni bokk na ci ñi gënti nit ñi ndax yonent bi moo la ko étiqueté. kon loolu sant yàlla. nga nekk koo xamante ne nag bërëb bi wala gox bi ñëpp a ngi lay gërëm di la sant ci loo yëg ak loo yëgul. keroog vraiment bi xale yi di def concours bi Yoff gis nañu taxawaay bi nga am ci xale yi ba ñu jël concours kon ñu ngi lay féliciter ci loolu. bu ñu ko njëkkeewul fii yàq ko ndax ki nga xamante ne mooy suñu leader lépp lu muy def diine la ci jiital ak ngor bu weesoo loolu nag teg ci daara ndax ñëpp gis nañu ministre boo xamante ni ndongo daara la ci gouvernement bi rek nga ko gisee nga gis assemblée boo xamante ni ndongo daara yi am nañ ko leen fa taxawal loolu ci régime bi rek lañ ko gis ñu gis ndongo daara yi occupé ministère yi ak direction yi ak poste député yi loolu def naa xel mu dal la ci ni diine moo jiitu lépp loo xamante ne mi ngi ci kaw suuf ndax inna diina inna laaha al-islaam kon jàpp nañ ni ñun defuñu lu dul topp suñu tànku royukaay suñu idole suñu leader ci loolu lañu nekk nekkuñu ci dara loo xamante ni lu personnel la parce que amul suñu bopp amaluñu njëriñ donc jàpp nañ ni kon yow bu ñu la fekk see fii ak ñii ñu àndal yëpp ñun ñooro wala jaajëfal ndax yow yaay jël alxuraan jël diine def ko ci xale yi kon nag jàppal ni mbir mi suñu mbir la daara bi suñu daara la te lépp looy liggéey ci xale yi jàppal ñi ngi koy dégg te incha allahu rabbi dinañu amaat yeneen jotaay yoo xamante dinañ gën a xool naka la ñu gën a mën a moderniser vraiment seen condition d'étude su ko defee lépp suñu kéem kàttan man ak suñu xalaat ak suñu ay demande yu nit ñu mën a def ñu jàppale leen waaw ndax éducation moom mooy lépp éducation nag weesuwul alxuraan kon ñu ngi lay gërëm di la sant ñaan yàlla lépp loo def ci xale yi yàlla na feeñ ci yow feeñ ci sa njaboot waaw te boobaa nag bu la yàlla fayee yàlla nga ñu wàll ñun ñëpp ndax alxuraan benn araf bu yàlla nangu ràmm na jullit ñëpp yàllaatu wati na téere bi yëpp nga xamante ni jàngal nga ko ñu bëri ba ñu mokkal ko kon vraiment am nañu yaakaar ci yow ñaan nga ñaanal ñu waaye nga ñaanal réew mi yàlla def fi jàmm waaye ñaanal président Ousmane Sonko ci lu ko neex lu koy jëmale kanam ak lu koy siggil rek la ñu nekkoon ci leneen te ñun xam nañu li koy neex li koy jëmale kanam ak li koy sigee du lenn lu dul Sénégal jëm kanam kon nga ñaanal ko bu baax yàlla ko def fanam te may ko wér ngi lay gërëm di la sant asalaamaaleykum wa rahmatulah وكرم على عبدك المصطفى ورسولك المرتضى وشفيعك المبتغى سيد أهل الأرض وسيد أهل السماء سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقضي به حاجة كل مسلم اللهم قضي حوائجنا وحوائج المسلمين وحوائج الذين أسندوا إلينا حوائجهم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام علينا وعلى المرسلين والحمد لله رب العالمين تبارك الله بامبا بامبا نينا صوتك مقدم ونوم خارج الله wax la ak Pape Diop parce que Pape Diop daal mooy en général moom la moo tàmm di wax ak buñ fi daan ñëw même Issa laay la xaw ma ba mu fi ñëwee si man la jaare woon voilà donc moom mii ma ne ko amul benn problème heure boo paree rek
puisque affaire Sonko la daal boo paree loo si jàpp rek ñëwal seet si ma après ñu waxtaan mais avant may wax ak moom loolu am na lu ma ko wax xaw ma ndax waxtaan na ko Chérif ou pas mais dañuy wax ba pare ma wax ko li mu ko wax te loolu ma ko wax noonu dafa nekk lu dëggu si man loo xam ni mës nañ ko fi def sax fii yéen a ngi fàttaliku fii mairie bi passé ba mu indi woon nañ fi benn directeur hôpital bi nekk fële bi nekk nu mu tudd hôpital bi nekk kan waaw nawtu fii suñu doom ji nekk fii moo fi indi woon suñu beneen doom bu nekk fii bu nekk directeur u dalal jàmm moo bëggoon mairie bi ama ak Issa ñu ko wax dégg na ko yàlla mi dara suuru lañ ko waxoon mooy li am lañ ko waxoon lu leer lañ ko waxoon moo tax nag damay bàyyi yow nga wax ba pare après ma wax la ma wax ak yow. waaw 21 moo tax ma ne xam naa dañuy abrégé rek gaawal su ko defee mu gañ a temps parce que même Diawara Papa Diawara mu ngi may xaar noonu fii ci marché Sëñ Fallou bi mu ngi toog depuis 17h30 di fa xaar ak ay nitam mais xam naa ne pour ñu mën fa jaar day mën a difficile moo tax mu bëggoon ñu tënk dama ne woon sax dama koy woo comme ça mu ñëw fekk ñu fii mais xam naa ne aussi day xaw a déranger trop quoi mais loolu la yàlla dogal waaw monsieur le maire ñii ñoom ñooy suñuy bunt fii ñoom ñoo fi nekk ak délégué de quartier yi nekk si quartier bi te Ouest Foire doon na cité boo xam ne ça regroupe 52 cités Ouest Foire kese mais ñii mënoo weesu it la jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk te ñoo ñuy xaar fële ci tànt bi donc ñoom ñu doon ñoo xam ne vraiment parce que man ñu ñuy ciblé politique toll na foo xam ne actuellement y a une reconstruction politique da nga daan gis politique bu daan am da ngay gis koo xam ne day ŋarale tey mu ngi fii suba mu ngi fële waaye politique Ousmane Sonko yóbbu na ko foo xam ne tey pour faire de la politique il suffit de dire la vérité de dire des chiffres exacts maanaam dootul politique de tâtonnement politique wu raison la ak dëgg te ñii man gëm naa ne ñu topp Ousmane Sonko la ci doctrine bi mu yor moo tax man ma ñeme góor gi mu ñëw parce que man xam naa ne au niveau des délégués de quartier am na si ñoo xam ne il travaille en étroite collaboration avec le maire qui est là tey ñëw sax xëy na di leen jéem a andi fii sur un autre leader mën naan de frustration si ñoom moo tax ma préféré comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee àndax peu d'individus de qualité moo gën àndax quantité te ñu la apporter lu dul ay frustration donc kàddu yi daal bëgguma ko guddal trop parce que comme dañu tënku ci temps bi ma jël kàddu gi delloo leen ko bu ngeen waxee après jox. këram mi ngi fii si gannaaw mooy fi nga kër Diawara si kanam tuuti fa la këram nekk kii sunu mag la moom moo dëkk fii moom kër gi mooy borom immeuble ah donc fii la ñuy waxtaanee grand place bi mu nga fële suñu ay morom yëpp fa la ñuy nekk mais bëgguma leen fa woon ñu daje fa parce que ñeneen ñi xëy na wax ji doon lu gën a compliqué parce que kenn ku nekk da nga am féete bi dafa bari te bëgguma woon ngeen xaw a moo tax ñu bëgg ñu commencé fii ba pare te ma wax leen tamit li ma leen wax léegi parce que lii tey dafa am lu ko jiitu neewoon naa la ne la balaa ngeen di dugg fenn da ngeen di seet ñi nga xam ne am jiitu woon nañ leen fii parce que Carmeli dafa nekk xale bu baax xale bu sonnoon si Ouest Foire duggam bari trop si Ouest Foire dëgg nag dafa metti mais la ma waxoon xale ba keroog ba muy kii ko nekkoon directeur affaire ba moo fi nekkaat ma ne la lu si mënti nekk dem leen ngeen waxtaan ak Carmeli parce que tamit doo leen bëgg benn affaire ba pare ngeen bokkoon benn affaire ba mu am seen affaire réseau yi nu mu tuddati seen ay groupe WhatsApp yëpp am si Pastef am fi ba ñun ñi nga xam ne ay mag la ñu toll ñii 80 man 71 ans mu jaraloon ma sax may dem di jëli parrainage di ko jox ndax Sonko kon lu ñu dëggu la te nag li ñu fekkee bari na te nag li ñu fekkee fii bari na donc yàgg déception moo tax kan ñu taxaw sax di wax ak yéen si affaire bu mel noonu te bañ ngeen décevoir tax moo tax ma wax te xam tam ni àdduna doxee moo tax ma ne la demal si Carmeli ngeen waxtaan ak moom parce que nit ñu tamit noonu la ñuy yare ñun mooy dëggu
te loo jàpp te nag loolu lañ gis si Sonko bokk lu ñu gis si moom mooy nit ku dëggu koo xam ni moom dëgg bu jotee da koy wax rek te it li leen dal léegi nii ngeen gis ko lu ñu dal bokk laax lu ñu dal bokk ba ñu gis ko nii muy kenn xamul lu mu doon waaye dañuy ñaan yàlla bu mu ñu dalati si ay affaire maire yi wala dara moo tax loolu leen di def rek bul mu metti moi je dis dem leen ngeen seeti Carmel yi ngeen waxtaan seen biir ba juboo ngeen ànd sinon divergence bu amee rek di ngeen dem feneen ñu ne ah ñii de ñii a fi nekkoon ñii la ñu indiloon ba ñuy wax ak ñun ñu jekki-jekki ñëpp Carmel yi ñu àndaloon ba ma xoolee gisuma si kenn koo xam ne kii kuy nuroo ko àndaloon Carmel si groupe WhatsApp ndax man maa ngi si kon nag man mënuma engagé wu si dara tant que gisaguma Carmel yi wax naa ko nag gis naa ko sax wax naa ko parce que wax naa ak moom ba wax na ma sax ne xaw ma yow woon na la après waxantewu leen directement defe naa par audio ngeen waxante wala parce que tam du ma dugg si du ma xam benn nit ba pare def leneen ba pare bàyyi keneen ki xaw ma nag loo leen juboo mais daal boo leen paree si ba waxtaan ba juboo boo leen demee daal lu leen a xam noo leen tojee seen bopp janax mais boo leen demee ba waxtaan ba juboo daal boo leen ñëwee si ñun lu ñu mën si jàppale leen dinañ la jàppale waaw Chérif dëgg naa gis am na fax fu ma gis sa yaay di wax ak yow mais loolu c'est pas important man yooyu yëpp nit di wax kii baax na amul problème si man parce que kooku loolu moom la engagé mais lu ñu engagé mooy lu ñu gisagum si yow xale bu yaru la dal nga gis naa la j'ai vu xool ay affaire vraiment ba moo ko waxee noonu laa wax kon nag on est prêt pour jàppale leen waaw léegi nag li si mën a rek mais bëgg naa daal balaa ngeen di dem fenn ngeen dem seeti ñoom ñi fi jot nekkoon ngeen waxtaan ak ñoom ànd nga xam ni foo leen mën a dugg tamit benn ngeen doon te nag des na tuuti it ñeneen ñi tamit dinañ fi jaaraat comme ni ngeen fi jaaree noonu la ñuy jaaraate fii rek waaw te buñ fi jaaraatee it duñu leen nëbbu lañ leen di wax rek mooy leen am na fu ñu féete ba pare mënuñoo jàll feneen waaw macha allah pour bañ a guddal wax grand bu nekkee ne am ngeen loo leen bëgg a wax yéen. li ma ci dugal mooy Pape Diène mii sama dëkkandoo bii am nañu ay relation ñoom ñaar relation parentale mu dugal ma ci Dour Sarr ngoon gu ne mu ñëw gaare fii oto man ak Pape Diène ak Dour Sarr ñu ànd di sillonné koñ bi fu ne ñu dugg fa waaye ba mu faloo mënatuñ koo gis dégg nga de mënatunoo gis Dour Sarr déggatuñ ko ñun duñu jóg di daw pour dara déedéet loolu taxul ñu koy def ñun Sonko lañu bëgg ñun mag ñi Sonko lañu bëgg kon lu nu dugg dañ ca naan rëbb ba mu jeex yéen nag ay xale yu ndaw ngeen faaw ngeen am ñu leen di encadrer kii c'est la jeunesse kuy ñaan da ngay ñaan lu mel nii yor ko ñu topp ci ginnaawam di ko ñaanal te yàlla may ko ci réussite ñun xam naa ni ñun li kiy wax rek la ñu wax duñ ci am dara lu ñuy kii yàq wala lu ñuy au contraire mag la ñu nag nous avons nos conseils peut-être yenn déplacement yi duñu ko man wala yu mel noonu waaye on est prêt à vous conseiller et à vous encadrer waaw. voilà c'est terminé lu ñuy wax du bëriwul nag ay mag lañu. bon yow dem ci réseaux sociaux yi laa la xam tout le temps ngay jaay da ngay jaay ay xar non da ngay yar ay xar yu mel noonu. wala du yow ah kër kon moo kii parce que ci la tur bi moom kii quoi parce que vous avez le même nom comprendre kii moom xam naa ko ci hôpital bi loo xam ne hôpitalu Yoff bi loo xam ne ak mairie bi quoi bon comme je dis ay jeunes ay xale ngeen yéen a relève bi man j'ai toujours dit que Sénégal dañoo toll foo xam ne fii xale yëpp war de politique tous pourquoi parce que dañu nekk 60 ans yoo xam ni dañu arnaqué di ñu def loolu n'importe quoi comprendre léegi il est temps que jeunes nag jàng ngeen comprendre xam ngeen nan la ak naka la ba pare yéen fekkewu leen temps tubaab yi de telle sorte que yéen tubaab yi amu leen benn complexe tubaab yi comprendre de telle sorte que moi je dis que yéen ñëpp war a def politique tous xale yëpp war a dugg ci politique bi ñu bousser ñi fi newoon ñëpp ñi nga xam ne vraiment pendant 60 ans comme 65 ans
ils ont retardé ce pays là parce que ñoom de Senghor à Macky Sall kenn baaxu ci. Tout est faux dans ce pays. kenn baaxu ci. tout comprends dañ ñëw retardé à cause des nu mu tuddati des intérêts crypto personnels ku nekk sa bopp rek ngay seet ak sa famille. de telle sorte que su ngeen wóoloo léegi leen fi bëgg a teg dañoo bëgg vraiment ngeen créer rupture comme l'a dit Sonko comprendre yéen nag ay xale ngeen vraiment man je dis que maa ngi soog a sax dégg Carmody comprendre yéen soo nee ci même dans le même secteur comprendre il faut que ngeen coordonner c'est pas parce que da nga bëgg nekk maire mu bëgg nekk maire déedéet l'essentiel mooy vous avez un projet boo xam ne ku ko mën a porter comprendre mu aboutir rek nañ ko fa teg c'est pas parce que da nga ko bëgg a nekk moom mu bëgg nekk impérativement ku nekk bu boobaa da ngeen di tas bu boobaa division lay doon da ngeen di perte yéen ñaar ñëpp comprendre loolu rek laa bëggoon wax daal vraiment créer unité xam nga voilà ngeen jéem a góorgóorlu liggéey pour développer secteur Yoff bi merci. bon fit waaw ma ne ko ñu ngi am mbégte bu baax ci teew bi ñu fi teew di kontaan ci kàddu yi fi jot a rot yëpp muy kàddu yi njariñ di kàddu yi ngëneel di kàddu yu dëgg ndax dëgg moom lu mu yàgg rek bu jëlee escalier neen jëlee ascenseur itam yàgg daañu daje te bu duñ dajee dëgg neewul ko doole bu ci gémmiñ waxul dëgg rek wax safaan alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu amee wala bi ñu déggoo fii kilifa yi wax loo xamante ni dëgg la te itam neex na dégg ñun nag bëgg nañu ci lu ñu nekk rek ñu teg ko ci dëgg ginnaaw loolu bi ñu fi ñëw ñi ngi ànd ak ndey ji réew Aliou Bey bu Yoff mi ngi nii toog dafa tardé moo tax mu yéex a dugg si di kilifa jotaay bi traditionnellement mi ngi ànd ak Matar di trésorier collectif Tànk Ngor Wakaam Yoff mi ngi nee toog ak Baye Ablaye ñoo xam ne ñoo magal jotaay bi comme ni ko grand bi waxee rek ak lu mënti xew itam li gën mooy toog déglu ak circonstance buñ ci mën a fekk te dañ koy assumer su boobaa ndax dëkk la boo xam ne ndax li ñu ñor dara du réew mi d'abord te réew mi nag pour mu jag mi ngi mel ni nga ne da nga bëgg defar sa koñ balaa ngay defar sa koñ defar sa kër ba noppi kon balaa ngay daj réew daj sa koñ daj sa gox te defe naa ni balaa nga laax jaay laax lekk ba noppi kon nag dañoo am fu ñu tënku nekkul ci lu dul yoon bi nga xamante ni suñu leader mi Ousmane Sonko ci loolu la ñu teg loolu la ñu jaay ñu jënd ko segam yéen ñii suñuy maam di suñu ay baay yéen a taxaw temm ca ba muy metti di ko jàppale ba dara nekkul dara te xaaru leen ko ci moom itam xaaru leen ko dara ci moom segam yéen a ko mën masama ñun ndaw ñi dara waralu ko nag lu dul kàddu yu dëgg yi nga xamante ni ak njub bi mu jaay Sénégalais yi don de soi pour la patrie nag buñ koy wax yéen a wane les bons exemples parce que dund ngeen loo xamante ni amaana du ngeen dundaat at yu ñu toll ñaan nañ yàlla nag mu defal leen ko ndax yàlla dara tawu ko waaye ci li ñu seetlu moo tax ñu wax loolu donc ce qui concerne Carméline suñu jigéen la suñu tata la suñu xarit la te duñu ñaari équipe nag benn équipe lañ ma waxaat ko fii itam ñun dara lu personnel taxuñoo jóg suñuy jëmm itam taxuñoo jóg ndax dafa am koo xamante ni yàlla da ko mooñal beral ko loxo cëral ko mu jël jëmmam sànni jël intérêt général teg bu ñu xoolee ci kooku amul lenn loo xamante ni danañ ko def wala ñu koy jéem luy xàjjale
wala lu dul topp yoon bi nga xam ne mën a tracé yàlla def na rek saa yu ñuy jóg ak fu mu mënti doon ci dëkk bi muy fii muy Yoof muy Jàmmalaay muy fu mu mënti doon képp koy kilifa ci parti bi nekk ci Yoof danañ la wax ne la kat bés sàngam danañ dem bërëb sàngam parce que ñun nangu cër du problème su ñun ndax ñun Seydina Limaamu lañ gëm te gëm nañ ni dogalu yàlla la ñu nangu ko Ousmane Sonko ñëw nekk dogalu yàlla ñu nangu ko képp ku fi yàlla cëral itam danañ la ko nangu ba mu mat sëkk ak barke moo tax képp ku fi kilifa yoree ne responsabilité yi danañ la wax ne la kat bërëb sàngam danañ fa dem déggante nañ ak suñu jigéen expliqué nañ ko li nga xamante ni moo ñu tax a jóg wiiri wiiri nag jaari ndaare ku nekk mën nga jóg jàppale sa leader ci anam bi nga ko mënee ak temps bi nga ko amee waaye bu ñu demee ba nga xamante ni desul lu dul egg ca cëppaa ndaw la ñun ñëppay bootu ci ginnaaw ki kilifa gi joxoñ ñu topp ci ginnaaw jàppale la on ne veut pas être en contradiction on ne veut pas être contradictoire ci ligne bi nga xamante ni moom la Pastef tëral ndax xamuñu loolu kon ñuy dalal seen xel ci loolu Pastef rek moo ñu ñor Ousmane Sonko képp dong rek moo ñu tax a jóg ak ci lu koy jëmale kanam kon jamono ji li ñu itteel wala li nga xamante ni moo ñu arrangé du lenn lu booloo nekk benn mooy kilifa commune bi politiquement ci parti bi moom la fi teg yaa Assane Mbengue mi ngi fi itam moom tam di responsable ci commune bi yaa Carmeline yaa tant d'autres et cetera ñoom ñëpp ñi suñu ay mag ñu jox leen seen cër ba mu mat sëkk nekkuñu itam en conflit avec qui que ce soit parce que jàpp nañ ni du suñu rôle donc suñu rôle mooy fédérer njaboot gi ñëpp nekk benn ñu fàttali nit ñi itam fi Ousmane Sonko jóge fi mu toll ak fi mu jëm kon jàpp nañ ni ci loolu la ñu nekk ñu siy dalal seen xel bu baax a baax di leen wax ne njaboot gi yëpp benn lañ te ñi ngi leen di rendre compte saa su nekk itam njabootam gi mu yabal ña nga ca bâche ba toog di ñu xaar donc loolu ñu siy dalal seen xel di leen wax ni daal jëmmi Chérif amul importance li am importance leen kase la mooy Pastef jëm ca kanam te kenn mënul wax Pastef te waxoo Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko mooy Pastef kon nag loolu moo waraloon jéego yeeg tànk yi ñun nag li ñu war ci suñu devoir ci suñu fi ñu dëkk danañ ko def parce que temps amul te ku nekk yaa ngi profiter ci sa moment de liberté yi nga am ngir jàppale sa kilifa yàlla def nañu may nañu temps boobu ñu ne dañ koy saisir ngir gën a jëmale kanam parti bi ak li nga xamante ni moom la ñu digal ndax moom moo ne dem leen retourner ci base bi wax ak militants yi ñu gën a taxaw ngir fa ñu jëm dara intéressé wu ñu nag lenn lu dul yàlla def ko président 2029 incha allahu ti bu ko yàlla tuddee te ñaa ngi koy ñaan sunu borom di ko dagaan su gënee yàlla na ko def su gënul yàlla na ko def mu gën ba pare mu def ko parce que yàlla dara taw ko kon si loolu la ñu nekk incha allah di si dara seen xel bu baax di leen gërëm di leen sant ñaan yàlla mu wane la waat ñu ci yeneeni jotaay dinañ fi ñëwaat ci yeneeni anam te incha allah du ngeen mës a am déception ci njaboot gi fi Ousmane Sonko teg ci parti bi ñëpp nag parce que ñëpp a ngi si terrain bi ñëpp a ngi si terrain bi di ko jàppale ñëpp a ngi si terrain bi di ko soutenir ñëpp a ngi si terrain bi di massifier te loolu yëpp serait au profit de notre parti donc loolu moom ñu si dara seen xel bu baax a baax a baax leen wax ni isam kàddu yi rafet na tonton Thiaw moom sama sang la ndax moom Thiaw gi daf may delloo ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam voilà donc kàddu itam dégg nañ ko di ñu gën a vraiment Sonko ngeen faral ñun Sonko lañ faral ñun ñoo sang voilà non c'est bien